dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku wootee ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca arène nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 lu lamb di leen dégte ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm. waa Malika ngi doon ndeysaan waa Mbëbës laa ilaaha illallah Malika Mbëbës M3 Malika Keur Massar
ndeysaan combat spécial baa ngi noonu Aliou Fat Fat Baye Mandiaye mbokk yi ndeysaan fii ma toogee la mënul ñàkk waaye ñoom ñaar lan la ñuy def nii ñu ngi wër loo de waaye doo leen ci mujj de ndeysaan Aliou Fat Fat Baye Mandiaye Aliou Fat Fat moo nu wan ginnaaw mooy déplacé wu noonu di jet ndeysaan waaye Baye Mandiaye lan jàkkaar lool mbokki Jàmmaarloo TV ndeysaan tey fii ci Arène Nationale la journée Jàmbaar production général bu Malika Gora Sock grand combat spécial Aliou Fat Fat ak Baye Mandiaye Aliou attention Baye Mandiaye da lay song de génn nañ saakuy d'accord naa de Aliou Fat Fat jël na avertissement Aliou Fat Fat Baye Mandiaye ndeysaan Baye Mandiaye daan na ko Baye Mandiaye daan na ko dimanche 13 juillet arène nationale lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de mu ne waaw dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw grand combat Tapha Mbeur war a dajeeg Diop numéro 2 gaay naan ko Diop 2 muy drapeau Aziz Ale Ndiaye combat spécial jeex jàmm Boy Waranka loolu du yomb de drapeau Bawol lay doon troisième combat Mbeng Mboro fils de Lirou drapeau xew-xew lamb billet loge 15 000 annexe loge 10 000 supporter 5 000 pay-per-view lay doon ci seen affiche.com dimanche 13 juillet ca Arène Nationale sponsor officiel ETDR établissement Touba Darou Rahman Sunubet port autonome de Dakar Huile Jador Kewel Info et Ndiaye Global Business Company ci Tapha Mbeur Diop 2 lu lamb di leen denc ba ca kaw kon daan na ko Diop 2 daan na jeex jàmm